واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal jëf jël ngeen jëfati mbokki di bàyyi xel rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 ànd ak Mourad TV ci biir réew ak ci bitim réew ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor di ko ñaanal suñu borom guddal faram te wér a cëram tam na ko njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko defee noonu la ko sëñ Cheikh Fall Mbawor di ko defee fii ci diwaanu Touba Mbacké Paleen nga xam ni dafay togg ndokk chaque jour ñu dend ak kenn si njabootam Serigne Maay bi la fa suñu xarit suñu soppe macha allah yàgg na lool macha allah ñu koy jaar bu baax di ko ndokkeel kon xam naa dañ koy jox rek kàddu gi mu indi cosaanu ndogu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak ni mu def ba ñëw fii ci diwaanu Touba Mbacké sëñ Maay bi la ginnaaw bi ñu nuyoo ziar lu baax a baax rajo Touba Fall FM ànd ak Mourad TV. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy déglu ak dinu seetaan ci rajo Touba Fall FM ak Mourad TV ñoo ngi leen di nuyu di leen jaare bu baax a baax di leen balu ak ci weeru tedd yi nga xam ne mooy chahru ramadanul mubarak soxna wa ñi nga am mbégte bu baax itam ci sa teewaay nga xam ne waxtu wu nekk bépp xew-xew boo xam ne am na ñëw ngeen ànd ko ak noonu ci man ko tasaare ak man ko jotal mboole mbokki taalibe yi leen sant bu baax itam ci loolu di la ci gërëm itam bu baax ci sa taxawaay di jiital sunu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha mi tooge jotaayub Serigne Touba di siyaare itam bu baax nga xam ne moo tooge jotaayub maam Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Khady Fall ak kër gi nga xam ne tey fi nga yegg si muy kër Serigne Cheikh Fall Mbawor nga laaj am solo jëmee ko ci liggéey bii nga xam ne tey mooy liggéeyu koor di liggéey boo xam ne Cheikh Ibra Fall daf cee def loo xam ne kenn mësu ko cee def ba tax na fu ñu tuddee koor ñi dul murit sax seeni xel ak seeni xalaat ak seeni xol dana daj maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nag cër boo xam ne la Serigne Touba Khadimu Rasul moo ko séddee ndax bi nga xamee ne Serigne bi jóge na Mauritanie ñëw Thiéyène yàlla dogal tubaab yi jëlee ko Thiéyène indi ko résidence surveillée à Diourbel ci la sëriñ bi nag jox ndigal ci 1912 Cheikh Ibrahima Fall wax ko ne ko da ko yónnee ab lettre wax ko ne ko dama am gan nañ ma ko gàttandul nañu ko teral te gunge ko ci la leen maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne gan yi nga xam ne moom la sëriñ bi di wax weeru koor la wax nañu ne mu téen lu yàgg ci Thiès yàgg mun leen weer wi du feeñ tey la seenu bu njëkk waaye du feeñ ndax weer waa ngi ñaareelu asamaan suba lay feeñ kon gannaaw suba mooy benn panub koor daan ne kat doom am nañ ci lu ci kenn mësta am daan ne sëriñ bi nee na maa ngi ñi ma àndal di ko ci toggal ndogu bu weer wi deewee ki ko woor ba mu jeex lu mu cee am ñu ne ko Fall xanaa weeru koor wu yàlla nangu bu ko suñu borom nangoo mu ne doom bu ko nanguwut nag mbooloo mi ni tekk mu ni Ibra Fall xeeb na loolu moog waa këram sëñ Bamba xamal na ma ne weeru koor wi saa yu ñëwee ma ànd ak sama dongo yi toggal ko ci ndogg jant bu ne may nanu weeru koor wu yàlla nangu bu weer wi jàllee ñu am fan weer kon kii xëccoo fanweer ak kii xëccoo benn boo xam ne xamul nangu naam nanguwut kon yow mi séentu fanweer yaa war a gën a am pas-pas yaa war a gën a taxaw yaa war a gën a góorgóorlu yaa war a gën a am détermination ci jot li nga soxla daa di wax ne it ku ma ci joxub dërëm mbaab tànk mbaab su mbaabu rëy danaa ci ramm sa juróom-ñaari maam doonte mosuñoo jëfal yàlla dara loolu mooy cosaanal ndogu waaye nag Cheikh Ibrahima Fall am ci taxawaay bu rëy ndax ku ne xam na ne gox yi gëndaloowul woon rawatina ci année 1912 ci at yooyu ba taxoon na kon jóge njaareem ak Thiès diggante bi bis bu ne nga bëgg a yóbbu ndogu dellu Thiès lu metti woon waaye nag Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Tuubaa daan wax ne Ibrahima Fall yàlla jaral na ko loolu mooy dëgg looloo waraloon nag bi loolu amee Cheikh Ibrahima Fall signé contrat ak société bi ñu doon wax semaine de fer ci saxaar gu ñu wax régulier nga xam ne waxtu mu nekk dana jëlee ndogu yi Thiès indi ko njaareem bu ñu wàccee ci gaar bi yenu ko
njaareem la daan ñëw boole kook sikar si moo tax ñuy wax ne 1916 nangam ci la tàmbali ndogu yi njaareem njuumte la ndax Cheikh Ibra Fall am xelam romb na di toggee ay ndogu kër Cheikh di ko yeb ci saxaar te dong yi ko mën a yanu yóbbu ko kër gu mag nekk fa loolu moo sabab mu doon taxawal liggéey boobu di ko taxawal ba 15 sëriñ bi jox ko ndigal nag ci mu fekk si ko Thiès mu fekk si ko Diourbel bi sëriñ bi ñëwee dëkk ak moom Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëñ Moussa Ka naan la sëriñ bi ñëw Diourbel mu ñëw gàddaay këram yéeti du daw guddeeg bëccëg ñam ye di ñëw doo denc lëf ba muy maxe nga xam ne it diggante bi waxuma koor waaye bis yu dul koor it ndawam yi daan yóbbu ay xéewal ci kër sëriñ bi wax nañ ne ci xur woowu nekk diggante kër Cheikh ak kër gu mag lañ daan daje bu ñii di dem ñii ngi ñëw boole ko turu yàlla wi loolu bokkoon ci ab liggéeyam bi mu demee itam ba 30 loola sunu borom dikk akub dogalam ñi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéey ba te daan ko ànd ak ñoom wéyal ko muy njabootuk boppam sëñ Mourou Moustapha nekk ci bopp bi léegi itam ci yooyu jamono fukki dab ak ñaar ak super la daan doon waaye defe naa fi ne kër gu ne téeméeri bool ma nga fay jóge loolu nag mooy liggéey bu yàlla nangu moo waral looloo waral buntu kër yi nga fiy dégg ci sëñ Mourou Moustapha ba ngay agsi ci sëñ Gonda mi caatu maam Cheikh Ibra Fall ba ci rakki boppam ja di maam Saliou Fall waxtu wu ne ngay dégg dab yu bari ci ay lim di fa jógee di tàbbi kër sëñ Touba looloo waral itam ëtt bi nga ñëw tey sëñ baa ngi ko sanc muy sëñ Aliou ci ndigalal Cheikh Mahamadul Fadal en 1954 bi sëñ Mortala Fall magam ju baax ja wàccee ci la sanc kër gi di wéyal ndigalal sëriñ bi da daan wax ne sax doomi Cheikh Ibra yi nga xam ne féete wuñ Touba dañ bàyyi moom mu togg ndogoy Touba ñu féete njaareem togg ndogo yi yóbbu ko kër gu mag ci njaareem noonu la ko saxale ba 1978 bi mu fi bàyyi ko sëñ Cheikh wéyal liggéey boobu loolu nga ñu fekk tey ji nekk ci waajtaay woowu ngir mën koo jébbal sëriñ Touba. jërëjëf sëriñ Maam Ibra Fall waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ñoo ñuy topp ci Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV sëriñ Maam Ngunda Fall fekk nañ ci jotaay bi xam naa moom dina bokkaat nag ci jotaay bi ndaxte xëy na jotaay bi moom du mën a yomb xam naa ñu ñëwaat ci dëgg-dëgg Baye Fall nan la Baye Fall war a melowoo. melow Baye Fall mooy melow Cheikh Ibra Fall ndax koo xam ne bi mu dikkagut Baye Fall amut lu mu génne loxoom loolu doonatu ko kon melow wér na la mooy Cheikh Ibrahima Fall te loolu day tënku ci xaside googu sëñ bi bind tuddee ko sifaatu saadixil murid ñeenti ponk yooyu nga xam ne moom la tënk nga xam ne muy dëgg-dëggi murid bu nit ki matee ca la mu doon sëkk mooy doon ab Baye Fall mooy ki nga xam ne mbiram saa yu seqee ay jéegoom ci ndigal la waaye saa yu jëfee itam ci ndigal la loolu moo di ak Baye Fall ndax jamono toll na foo xam ne kenn ku nekk am na lu muy incarné ci àddina bi ñenn ñi xëy na lug bi moo leen ci dugal am ñoo xam ne li leen ci tàbbal mooy melo dëggi-dëggi Baye Fall am ñoo xam ne itam li leen ci tàbbal mooy dëggi-dëggi Cheikh Ibra Fall waaye daal la mu daan wax rek moo di Baye Fall daana wax ne ku agsi ci man ku agsi wul ci man yegg si woo te ku ma romb jéggi nga digg tool bi bokkatoo ci tool bi kon ndam li daal mooy li mu daan wax ne lu ma ci boole ci la lu ma ci boolewut luñ ko ci boole du ci loolu mooy ak Baye Fall. léegi damay faral di gis kàcc yi nga xam ne ndeysaan suñ mbokki Baye Fall yenn saa yi ñi nga xam ñoo nekk ci biti di wane ak Baye Fall ndax loolu ci la bokk wala déet. maanaam Baye Fall yi ñi nga xam ne maanaam dañuy tax ay lamak seen bopp yi man ne lu xaw a salteeg yooyu ndax loolu tamit ci Baye Fall la bokk. waaw xam nga loolu li ko indi woon ci yoon wi mooy fi mu ne tey da nga dajeeg nit ci mbedd mu sol tenue de travail nga xam ne daa jëm ci ab liggéey nga fekk ak melo yi nga koy fekki këram du benn melo Baye Fall dëgg-dëgg mooy bi ñuy nekk ci kàmb yi di gas ak a yenu melo yi ñu yor ak boo leen fekkee seen kër du benn li doon jaxase seeni bopp it mooy yan bi ñàkk peñew gi ak lu ni mel waaye nag takkub lam foo toll bënn sa bakkan takk ci say tànk ay lam loolu du yoonu Cheikh Ibra Fall ndax du woon lu mu fi bàyyi mooy li ma la wax ci ab tàmbali ne ñu baree bari li ñu topp mooy luk ndax bari na ci kook tey boo ko ne woon ci kër Cheikh Ibra kuy sa wasila du ko xam lu la tudd kenn kon kooka mooy xob yi nga xam ne fu ngelaw jëm yóbbaale leen. jërëjëf sëñ Maam Ibra kon ñëwal Maam Ngunda nga posé question sëñ bi rek bu ko defee ñu gën a yaatal jotaay bi. jërëjëf soxna Awa Touba ñoo ngi lay ziare bu baax di la jaajëfal
sëñ Moutala Sow Sa Touba ak Cheikh Serif Assane Naaru Kawsara ñoo ngi lay ziare bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii kër sëñ Cheikh Fall Mbawar fekk fi maam Cheikh Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar jaajëf Awa ci laaj yi waaye jërëjëf sëriñ bi ci tontu yi am na solo lool xam naa kon ñu ñëw rek ak sëriñ bi ci ndogu yi ak doxin wi ak li nga xamante ni jar na artu mooy ñi nga xamante ni dañuy yor ay paaka ak ay jaasi nekk ci te kenn du seen sëriñ mu mel ni heure bi daaw rek amoon nañu fi amoon ay jafe-jafe te xeet yooyu noonu boo leen nattee du ñu bokk sax ci diggante ñaari kër yi xam naa buñ sëñ mën a def ab soññee dina am solo benn bi ci topp diggante kër sëñ Aliou ak kër sëñ Mortala luñ ci sëñ bi mën a laay biir ndax gis nañ ndog yi nekk benn. sëriñ Ngunda Maam Saliou sunu xarit loolu yaatal ci dina yomb ndax li nga xamee ne mooy ak ni ñu doxee ci ndogu yi damay wax ne ñi nga xam ne dañuy woor dafa am nu ñuy waajee jëmee ko ci ndogu yi bi ci jëkk mooy ñu am yéene nii ba ca topp mooy ñu naafila def ay rakkaay jëmee ko ci waajal li nu jublu ngir màgg gi nu xam ak sàkku ab yool ba ca topp mooy ñu woor ci seeni cër yëpp ba ca topp mooy ñu muñ mboolem bànneex yi nga xam ne dëppoowul ak koor bi ca topp mooy xañ sa bopp mboolem bànneex yi nga xam ne dëppoowul ak koor yeneen yi ca topp itam mooy sàmmonteeg waxtu yi li ma wax sànq rek mooy ki nga xam ne benn bis lay wut ci bis bu ne ak yow mi wut weer ci bis bu ne gépp takk gu ma am ak farlu gu ma am akub taxawaay yow mi bëgg loolu yaa ko war a gën a farlu kon ponk yi nga ci wax léegi tàmbali bi mooy nuru ab Baay Faal ñaareel bi mooy dogu ci la Cheikh Ibra Fall woote woon lay tax mu am ba ndigalal sëñ Touba loolu du raaf yow nga bokk ci muy joxe ndogu ba ca topp itam mooy nga fexe ba sàmmonteeg ndogu yooyu ci ak cellaange ba mën koo jébbal sëriñ Touba ca na ko Cheikh Ibra Fall daan defe ba ca topp itam mooy nga bañ koo yóbboo ay caaxaan ak puuka rek fo ndax Cheikh Ibra Fall li nu miin ci yoonu Baye Fall ñu yóbboo ko ndogu mooy ànd kook turu yàlla bi léegi nag liñ naan pañe bu nekk boo fa demee fekk fa guru gu sànkar moo ci ne mbooloo dana toll foo xam ne ci doxal ko wala wutal leen day toll ci takk goo xam ne ñi ëpp boo yëkkati woon kàddu duñ ko dégg waaye nag téerewul mboolem kër yi nga xam ne ñooy yóbbu ndogu ñi nga am benn organisation boo xam ne ñi ngi koy def ba jéem a moytu ci yàq jéem a moytu itam ci tàbbal ci puukare jéem a moytu itam ci dugal ci lu ci bokkul ndax fii dégg naa ne am na bés bopp togg nañ ndogu ba noppi am ñuy tëgg ak yëngu ba sëñ bi dégg ko signal yi waaye nee nañ dafa génn ne nañ ma indil mbana yi ñu doon toggee yëpp buñ ko yàq buñ ko indee mu gas lu mu pax suul ko ci daal ne leen li may ragal mooy ku leen topp dana dem ba ca boroomam du fa fekk dara lu dul njistal liggéey bii ngeen di yut sëñ Touba na ngeen koy boole turu yàlla ak sellal kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ci lañ doon jaar di ko yóbbu ay ndogu. jërëjëf muy laaj boo xam ne xam naa askan wi ñoo koy laaj lu nag day am njëriñ lool ci Mourad TV comme adduna ñëpp ñu ngi koy teewlu di mbooloo mu bëree bëri waaye bari na daal ñu koy sàkku ci yow ndax mas nañ ci jaar nit ñi ñu bëri dégg ko am na solo lool muy Ibra Fall ndongal Ibra Fall Cheikh Ibra Fall. waaw di soxna si laaj léegi ci Baye Fall da nga cee ñëw muy ki sol njaxas ki nekk ci ñaq ki nekk ci tool yi loolu Cheikh Ibrahima bindoo noonu waaye yow mi Baye Fall bet niveau boo ci toll da nga caa war a doxee noonu niveau bi mooy lan biñ ne Ibra Fall rek mooy doomi Seynabou Ndiaye ak Ahmadou Fall Roqaya dëkk Njari doon ku jaar fi doomi soxna yëpp di jaar doon ku sàkku ab xam ci ni ko doomi soxna ya daan defee ndax zabiyan walaw kaana nabiyan doonoon as gor ca bi nga xamee ne kenn mësu ko yilif bokkoon ci famille royale bi nga xam ne ñoo daan yilif réew mi muñ ci tuddee benn néeg muy dameel waaye mu doonoon ab sëriñ ci boo tuddee maam Seynabou Ndiaye ci ab néegam nga xam ne da nga dem ba ci Sayyidatina Fatimatu bintu ya Rasulullah ndax ñu bari dañu umpule ne Cheikh Ibra Fall du jàmbur ci Serigne Touba
ñaari maama dox diggam maam Seynabou Ndiaye ak maam Soxna Jaara ak waajuru Cheikh de Calaw Seck Gaynde Nguraan loola moo ko yóbbu Canaba loolu moo ko yóbbu ci famille Xaadiriya kon wet googu mu ne su ko faa jam bi ko sëriñ bi maanaam Cheikh Ibra li ñu koy tagge mooy jikko te loolu mooy li sunu borom tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa innaka la ala xuliqin azim suñu borom ku doy waar la ku xereñ la ku yéeme la gis nga fi ne bu tagge woon yonent bi diwee sa ndey diwee sa baay ñoo def nangam Xuraysin danañ mën a yëkkati seen loxo ne maamam diw defoon na fi jaloore sàngam waaye ci fa mu ko tagge kenn mënta amu ci buntu boo ko condamné ndax Màkka ñoo njëkk a dëggal jëkk sunu borom di indi ba di ko woowee al amin ku wóol ki loolu moo daloon Cheikh Ibra Fall ci ndaw mooy bi muy Ibra Fall doomi Seynabou Ndiaye ak Ahmadou Fall Roqaya bi mu jógee ci loolu muy ndongali Ibra Fall te looloot defu ko ci ak jaahil ndax sëñ bi dafa wax ne amarani rabbi bi an unsharriha bi annani malazun wa himman wa mafsahun fa man araadal xayra fii kiltay daaray ni fal yaluzu bi sama borom digal na ma waxama ne waxal ne ab wéeruwaay nga ab làquwaay nga di rawuwaay ku wéeru fi yow dana làq yiwu àddina ak wow alaxira woote boobee la Cheikh Ibra Fall wuy ji woon ba tudd ndongali Ibra Fall waaye woote ba mu gën koo dégg ñëpp gën a xam yoon wi jaar ba dem fi moom mooy na mu ko leerale moom ci boppam ne bi ma ñëwee dama fekk ci àddina mar xóondooñ maru xóondooñ mooy mar ba mënoo yëkkati saw làmmiñ mu taq sa gémmiñ amatooy teflit nee na ma fekk ndaalu sedd njaq su sedd ci dédd waa ci taatu jànj nee na ma felli dédd ga ba mu set ma bënn teen ba buntu ba sànni nee na ma jël sama tànk teg ci nee na la sànni lu ngeen gis ci àddina ak lu mu yaatu yaatu ci Sëñ Tuubaa loolu la nit ñi jor waaye dëggi teen ba maa ca teg sama tànk kooku mooy ndongali Ibra Fall moo jébul woon ci ñaar fukki fani koor wut la ñoon ñëpp doon wut am ca lu ci kenn amut bu foo jógee foofu nag da ngay ko ñëw kon ci 1888 bi nga xamee ne wàccam gu njëkk am na te sëriñ bi yebal ko Ndar kon kooku Cheikh Ibra Fall la ku mel ne Cheikh Atoumane topp ci moom ku mel ne sëñ Mat Lo jaayante ak moom ca altub Ganjool ca Ndóob ak yu ni mel kooku Cheikh Ibra Fall la tudd mu dajale yooye yëpp nag andi ko jébbal ko Serigne Touba ñu gis ne kat kii yoonam mi mu aw ba agsi fii mooy fan loolu mooy Babul Mouridina kon loolu moo xajale ñett yi nga laaj muy Ibra Fall doomi Seynabou Ndiaye ak Ahmadou Fall Roqaya ndongali Ibra Fall ma nga xam ne moo jébbul woon ca Mbàkke Kajoor aw fi mu aw ba agsi fi mu agsi ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne daa ngoor dajale mboolem li sëriñ bi indi woon te di ko jaay ba ëmb ko kooku mooy Cheikh Ibra Fall. tabarkalla day mel ni soxna Awa lu dul doy loo ji am na la doy waaye nag dafa mel ni ëttu sëñ Aliou Fall nga ñëw sëñ Aliou Fall Mbawar Aliou Fall Mbawar nag kenn ku ci nekk xam na ko ci xam-xam ak fi mu jaar ci jàng ak fi nga xamante ni foofu la ko Cheikh Ibra Fall jaarale waaw kon moom laa bëggoon rek ñu tëjee ko kon sëñ Aliou Fall. waaw sëñ Aliou doyoon na ñu ne doomi Cheikh Ibra Fall la képp waaye loola moom doyuloowu ko woon képp li tax mooy bi mu doonee doomi Cheikh Ibra Fall ba noppi dafay wëlbatiku jaay njureel gi jëndi ko taalibe jëfal Cheikh Ibra Fall ba làq ngërëm ndax bu fekkoon njureel rek doy na yonent yàlla noox bi mu jógee ku mel ni Kanaan ak way juróom bu jigéen keroog ba bato ba deqee ca mbënnum tuufaan suñ borom daf ne ko laysa min ahlika bokkuñu ci yow ndax nit dana bokk ci càllal ak deret te du doon doomi leer du doon doomi xol wala du sul bi lay doon waaye du wala dul xal Cheikh Ibra Fall nag signal yi wala dul xal bu la ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina du doomi xolam loolu li ko dëggal rek mas naa nuyu sëriñ bi njaareem di ko seet si toog ci kees gi gisagu ko sëriñ bi ne wëral leen ma ci kees yi foofu Ibra Fall ne ngeen wool ma ko ndax ak xeetam mi ngi may xeeñ ca nam ma doon xeeñe ca Mbàkke Kajoor te loolu boo indee ku mel ne yonent yàlla Yaqub di gëm ak doomam jëmu yonent yàlla Yuusuf da nga ko mën a layal bi mu waxee loolu ñu wër kër gi ne ko gisuñu fi Cheikh Ibra de mu ne laaj leen ñi fi ne ku ci jógee kër Ibra Fall bi ñu laajee Cheikh signal yu yëkkati loxoom ne leen kër Cheikh Ibra Fall laa jóge ñoo kay wuyu sëriñ bi ñëwee daa teg loxoom ci boppam te booba tout tànk la ne ko yow di sikkuwul ne Ibra Fall la jur bi nga duggee ci kër gi la ma doon xeeñ ci Mbàkke Kajoor xet googoo nekk ci kër gi diirub nga fi nekk nga fi tàbbee boobu ba tey bi mu tolloo ci li nga xam ne
ndaw war na caa tàbbi sëriñ Touba ko dalalal boppam moom mi raw ñëpp jàngal ko ab diir jébbal ko sëñ Mbay Jaxate mu siiw mi way sëñ Mbay jàngal ko ab diir joxaat ko sëriñ Touba yu bari xew na fi waaye ci tënk sëriñ bi yoralaat ko boppam ab diir jox ko sëñ ma Bànji Njaay fa la jànge ba wat alxuraanul karim ak mbooleem yi nga xam ne doon nañ ko jàngal doomi soxna jaar ci ay daara itam yoo xam ne jàng na fa xam-xam waaye lépp ci ndigalal sëriñ Touba li nga xam ne sëriñ bi ñëw na ci yéen Jolofit mu def na way juróom defoon jaayante ak moom jébbulu di tarbiyewu ci daara ja boo gisee téereb cheikh yi sëñ Moussa Ka bind turu sëñ Aliou nga ci biir nga xam ne ceexuk bàyyam doyu ko képp te bu ca yemoon mu doy waaye nag sëriñ bi da ko joxewaat fa mu sàkkoo woon moo ko sëñ Moor ak ñenn ci mag ñi sëñ Fallou Fall sëñ Mourou Moustapha ñu demaat fa ba laqaat fa ay ndombay gërëm door a dellu si Cheikh Ibrahima Fall looloot ci la leen yebewale woon école de fiches de chef ñu sàkku ji fa ay diplôme li ñuy wax brevet en arabe làq ko fa ak li ñuy wax brevet en français bi mu noppee ci looloot sëriñ bi tabbal ko ci mbooleem liggéey yi nga xam ne doon na ko liggéey diggam ak sëriñ Touba loolu da nga ciy jiital lu mel ne raay bi indi lu mel ne jumaa ji indi lu mel ne ndogu yi démb boo koy xool bërki démb mu di 4 mars moom ci lañ fondement woon jumaay Touba pose première pierre bi jumaa jooju rek ba tey am na symbole bu des ci kër gi boo xam ne génn ko te mooy keroog bi nga xamee ne noppi na te Cheikh Mamadou Fadal tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall mu sasoo ngénte sooroor boobu ajjuma ju ne ba 1978 bi muy wàcc daf koo def ajjuma fajaru gaaw mu wàcc ab liggéey kon kooku mooy signal yu ci man ko présenté ci biographie wala yu mel na xam naa kon ñu jox soxna Awa Touba rek mu tëj émission bi di ziare bu baax sama waa ji si Ousmane Diagne Mbawar dafa mel ni bu ñu ñëwee fii nag ci émission Mourad TV ak rajo Touba Fall FM nga tëjal ñu ko ci kookoy borom Mbawar rek danay Sadikh Ba. déglooti leen ma yéen ñi gëm Cheikh Bamba ma dellu kañ jàmbar jëgëm Cheikh Bamba déglooti leen ma yéen ñi gëm Cheikh Bamba ma dellu kañ jàmbar jëgëm Cheikh Bamba te sulli fi ndamam te wax jalooreem ndax kuy murit jëfam ya war na lay te sulli fi ndamam te wax jalooreem ndax kuy murit jëfam ya war na lay kokoy borom Mbawar doonoy Sadikh Ba kokoy borom Mbawar doonoy Sadikh Ba kokoy borom Mbawar doonoy Sadikh Ba Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall ku sopp lampu Maam Seynabu Njaay Baabil Murit lampam ba te mooy doonoy Cheikh Ibra Fall ci baatin lampa waxoon ni mooy ki fab sa baatin te mooy doonoy Seydina Aliyu jàmbaari lislaam je te mooy waliyu moo doon fituuray wa ak tabam nga moo doon njàmbaar ga te fab gëmam ga moo njëkk a togg ay ndogom di yóbbu moo njëkk a togg ay ndogom di yóbbu badara mbaayu Cheikh Fall borom Mbawar Fall moo njëkk a togg ay ndogom di yóbbu ni takkusaan ju nañu muur di yóbbu wallaay ji waaye sigil baayam ba jëfam ye mos la wuuteeg yu baay ba bu ndoob ja xam na baayu Cheikh borom Mbawar Fall waa bogo xam nañ Seydina borom Mbawar carrière ja xam na kuy doonoy jàmbaari góor jumaa ji al xam na alli yooyu ki man ci góor keroog ba Seex Fallu ne sooroor bi ku xam turam ma jox ko saane xal bi junne ngi nii waaju ko xam ma jox la ñi naan ko keñale nga naan ko kaala Seex Fallu naan man gaña na saab junni ndax kile di Lamp Fall mi leeral diine bisub keroog Seex Aliyu ko ngente bisub keroog Seex Aliyu ko ngente juma bu ñëw mu far ko def muy ngente bisub keroog
jàmbaar ja am na mbégte bay wax banaan juma bu ñëw ma ngente te mosu ko boole mu ko ndogoom ya day xëyti baate dal di yen dongoom ya bu ngoon jotee mu dooratal ndogoom ya ti baate yen leen ñuy sikar yor dab ya Cheikh Fallou daana ñëw fa Seexi Aliyu wallaay kii bëggoon na Seexi Aliyu daana fa dog si weeru koor ngir ngëm nga Cheikh Ibra Fall te naan ko Seydi daan nga ji waay gërëm na Seydina Aliyu ngërëm nu nekk tey sangu mbakkiyu mu saxti lii ba Seexi Fallu fekki Ahmaduna cey jile waay moo tekki ba tey rek soxna si ñu présenté leen Cheikh Aliou Bey mooy maire Sicap Mbao di tuddee ko sëñ Aliou muy taalibe ci kër gi xam naa ñu ñëwoon fii rek lii mooy ndogu Baye Fall Mourad TV di ko def ñu ci doon sàkku ay kaddu nga ñëw ci kilifa gu tedd maam Cheikh Ibra Fall Gaynde Mbawor fekk fi personnel bu rajo Touba Fall ak Mourad TV yëpp ñu ànd ak techniciens yi ak ñi nekk ci kaddu yi kon lan nga ñu doon mën a indil rek ci kër gi ak cosaanul kër gi ak sa diggante ak sëriñ bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp di nuyu mbokku jullit yi di nuyu mbokki waa Sénégal di am mbégte lool ñëw fii ziar si Maam Ibra muy suñu diggante bu yàgg nag boo xam ne daanaka suñuy maam la tàmbalee woon suñuy maam ak Cheikh Ibra ci waar wi suñuy baay ak sëñ Cheikh Fall ak sëñ Aliou ñun ak ñoom donc loolu moo ñu boole lu yàgg la ñuy ay Mbawor yàlla def ñu juddoo Ndakaaru ñu yaroo fa màggee fa waaye it mosuñoo taxali ko Mbawor waaw loolu nag sëñ moom moo ñu ci yar moo ñu ci kii ñu yaroo tamit ci kër gi waaw yaroo ci kër gi ba yàlla indi ay ndombay tànku àdduna waaye jàpp nañ ñun garaat bi gën a mag si ñun mooy fexe ba bu ñuy génn àdduna ñu doon taalibe Cheikh Ibra taalibe Sëñ Aliou Fall Mbawor loolu moom moo ñu gënal waaw yeneen moom xam naa ne ay mbubb la rek waaye mbubb bi si tagu muy mbubbu meeru Diamaguène bi ak mbubbu député bi ñu nekkoon ci législature bi passé ak mbubbu bi ñu président bi solol ci fan yi muy président conseil d'orientation bu pôle urbain bu Diamniadio ak Lac Rose nga xam ni foofu la Ndakaaru jëm ñu am yaakaar si ñun ni war nañ koo mën a jëmmal war nañ faa mën a jëf loo xamee ne bi ni ko wàccati Sénégal loo gis ci dëkk ci àddina bi boo ñëwee di nga fa gis dëkk bu ni toll wala boog bu ni mel loolu nag mu nekk ndam lu rëy ndam loolu nag ndamul kër gi la ndax fii lañ bokk yar bi ñu am ba ñu wóoluñu fii lañ ko jëlee doylu gi ñu am ba ñuy dénk fii lañ ko jëlee ndax fii lañ ñu ko yaree li jëm aussi ci taalibe fii lañ ko jëlee ba tax moom ndomba tànk ak noo mënti toll moom ñun sonaloo ñu waaw ndax maam Cheikh moom xayul ci xol ba leneen du ci dugg waaw donc tey daal ñu am mbégte bu baax a baax ci ñëw fekke ci bis bi ànd kook suñuy xarit muy député Matar Sylla mi di do noonu dëkk nekk Djiddah Thiaroye Kaw nekk département de Pikine moom it mu nekk ci gone yi nga xam ne ñun bi ñu demee ba jàpp ni député gi ñu yor mën nañoo def leneen te ñoom it am taxawaay muy gone yoo xam ne ñu jàppale lañ ci département de Pikine ndax ñëpp xam nañ ni Pastef département de Pikine moom ñun la yàlla nattoo ñu taxawal ko ñun la yàlla nattoo tey ñu jiite ko di wax ni rek bés yu am solo la ndax sëñ bi lu ñu jàngal mooy uti sëriñ wala di ñaan yanu fii bool yóbbu ko ci sëñ bi ni ko maam Cheikh daan defee doy na sëkk ak ñaan loolu moom moo tax ñun ku ñu am danañ la indi boole la ci ndax nga barkeelu ci ndax boo ci jógee li nit di mënati ci yow dootul bari li pexe mu bon di mënati ci yow dootul bari loolu lu am solo la ndax ndigal la te ndigal la fa mu jógee moo tax leneen li nag mooy Baye Fall moom Baye Fall rek la waaw mooy lépp loo xamee ne bi nii jàpp nga ni jikko yu baax la te jullit war koo yor war nga koo làq ba noppi ñu doog a wax ni kii nag ndax mën naa nekk Baye Fall wala déet waaw soo doonee Baye Fall it lépp loo yor moomoo ko sëñ bay borom
sa bopp sax moomoo ko sëñ bay borom kon ñoom bu ñu leen gisee dañu am mbégte Maam Ibra nag moom ñëpp xam nañ taxawaayam ci kër gi waaw ñëpp xam nañ ni it ñun ñëpp la boole uuf waaw ñun ñoo jaay suñu xëy na mbokk rek jëndee ko ak taalibe waaye moom xoole wuñu moom li ñuy xoole ak cofeel gi waaw day mel ne daal ñoo xam ne daanaka fa mu leen denc waaw ku leen laal moo ñuy xelal di ñu digal lu mu metti metti tamit mu nekk ak ñun waaw te ñëpp xam nañ ni ñun ci politique lañ nekk di ci yëngu waaye terewul nekku ci de waaye terewul lam ci mën ca wax ak ci jëmale ñu foo xam ne ëllëg duñ ko réccu da ci sonn kon moom ñu koy sant bu baax waaw waxtu an nekk ñu ñëw fii mu defaral ñu bool bu yam xam na ni suñu doole bëriwul ñu yanu ànd tey nag moom Matar Sylla mii nee naa nañ ko jox bu 10 ndax moom neen daa bëgg yanu waaw moom suñu député Pikine département bi waaw bu Pikine danaa leen député yëpp nag dinaa leen indi benn par benn ndax yéen comme da ngeen maa bëgg a xooy ne ngeen man daa yomb ci man kaa leen yanu ndax ngeen xam li tax mu yomboon ci man li tax tamit des suñu kanam yomb ci man kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax waaw liggéey bi xam nañ ni diis na waaw xam nañ li gàllu ci yow metti na waaye nag bànneex la ndax yéene gi nga am ci liggéeyal Maam Cheikh xam-xam bi nga ci am ak gëstu gi nga ci am ñi ci egg ñi ko fa egg bëri soriwul ñi ko fa egg bëriwul te matale nga lépp te terewul lépp da nga koo teg ci suuf waxoo yëkkati woo kàddu waaye foo yëngoo nit ñi xam ne yëngu am na waaw kon ñu ngi lay sant bu baax Fall waaw di la sant bu baax waaw di la wax ñëwati nañ waaw nga tànnal ñu ci bool yi waaw tànnal waaw ñu ànd ko waxtu bu nekk rek macha allah jërëjëf waaw. jërëjëf monsieur le maire et honorable député ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi ngeen teew fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëriñ Aliou Fall Mbawar ñëw fii ci ndogu yi jóge fee ca sow macha allah fas yéene yanu bool yi ànd ko ak sëriñ bi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di sàkku di ñaan ci sëriñ bi li ngeen bëgg te koy sàkku fii am na fi yàlla na leen ko sëriñ bi defal ni ngeen ko bëggee di sant bu baax Cheikh Ibra Fall Mbawar moom sëriñ Cheikh Fall Mbawar waaye Cheikh Ibra Fall Mbawar moom Soxna Ndiaye moom Cheikh Mor Talla Fall nekk nit koo xamante ni fu ko neex tibbe ci kër Cheikh Ibra Fall kon nag bu yàlla dogalee Mourad TV ak équipe personnel bi ñëw def ndogu Baye Fall tey ci kanamam wax dëgg yàlla liñ ci soxla woon lépp mu defal ñu ko soxna Awa Touba présenté ko macha allah sëriñ bi jaar ak ñun ci sëñ Aliou Fall Mbawar jaar ak ñun ci sëñ Cheikh Fall Mbawar jaar ak ñun ci Cheikh Ibrahima Fall ak jaar ak ñun ci Ibra Fall ci ndongal Ibra Fall ak Cheikh Ibra Fall ñëw ak ñun ci sëñ Aliou Fall loolu lépp ñoo ngi la koy sant ci oyof gi ak dal gi ak jàpp gi sëñ Ousmane Diagne Mbawar tëjal ñu ko ci turu yàlla wi kon sëñ Moutala xam naa kon ñu jox soxna Awa rek mu tëj ko waaye sant ak ngërëm ñeel na la sëñ bi daal nii la leen ko digalee fépp fu ngeen jëm na ngeen ànd ak njaboot gi kii sëñ Assane Fall la moom Baye Maam Cheikh Fall moom Cheikh Modou Fatma Fall waaw nekk technicien ci rajo bi Moutala Sa Touba ak soxna Awa Touba Maam Saliou Fall ngunda ci kàddu gi kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk yi di bàyyi xel seen site internet Mourad TV ànd ak rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 ñu ngi leen di nuyu bu baax rek di leen ziare di leen ndokkeel bu baax a baax ndogul Maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëtti kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwaat na tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar fekk kër sëñ Aliou Fall Mbawar fekk fi ab xalifaam mu Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal fanam te wér ay cëram waaye noonu lay ñaanal bu baax rek Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñaanal ko suñu borom guddal fanam te wér ay cëram Serigne Amdi Khady Fall nan ñoo ngi koy ñaanal bu baax rek suñu borom guddal fanam te wér ay cëram nuyu bu baax a baax borom penc mi tey muy Serigne Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Badara Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall ba mul dina nga xam ni ko buntu kër yi Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko defee noonu la ko Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko defee di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér ñu ngi nii nag ci wàññi mbokki internet yi mbokk yi nga xam ne chaque jour saa su ne da ngeen ñuy bàyyi xel ci ndogalu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci kàddu gi Awa Touba fekk kook Serif Assane Fall ak Moutada Sow Sa Touba kon xam naa dañuy jox la suñu yaay ji bu ko defee mu indi ci wàllu ndogu yi ak ñoom nan lañ koy toggee ak wàccaayu ak set gi ak sellal gi nga xam ni
ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall wax set waaye ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall wax xidma waaye ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall wax jaayante waaye nag ku ñëw pencu maam Cheikh Ibrahima Fall xam ni weeru koor wi kat bu ñëwee mboolem penc yi kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp dafay fees del kër goo fi dem danga naan fii dong la sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall nekk nga xam ni dundam gu barkeer googu moo waral ñu ñëw fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawor mu sëñ Aliou Fall Mbawor mu maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa mu dina kon xam naa soxna si ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la di leen jaajëfal bu baax a baax liggéey yu am solo yi nga xam ni yéen a ngi koy def ci ëttub kër Serigne Aliou Fall Mbawor mu doon liggéey boo xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel dañuy bàyyi xel liggéey yëpp rawatina fii ci ëttub Serigne Aliou Fall Mbawor. asalaamaaleykum soxna si maa lay nuyu di la sant di la jaajëfal si waa rajo Touba Fall yi nga xam ne tey ñoo ñëw kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ñëw si ëttub kër sëñ Cheikh Fall Mbawor di leen jaajëfal te di leen dalal jàmm waaw ñun nag ñoo ngi nii rek si kër sëñ Cheikh Fall Mbawor si ndogu yi. ndogu yi nu ngeen koy toggee. ndogu yi nuñ koy toggee ah comme ni nga ko waxee rek ndogu yi set ak sellal lañ koy toggee. waaw fii ndogu yi wàccaay gi moom fu weer wi buñ ne weeru baraxlu bi teru na rek ñoo ngi wàcc ndogu yi waaw weeru baraxlu fu mu teroo ñun waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ñi ngi wàcc koor gi waaw buñ xësee ñëw ba ñëw si koor gi it bu kumte yi ba jot ndigal it ba tey fi la wàccaay wi tàmbalee heure la ñuy taal heure la ñuy yekk ñi ngi taal ay 11h di yekk ay 16h waaw buñ dikkee rek bu ñu ñëwee bu ñu xëysee ay 9h 10h si la ñuy génneel suñu ndawal ak suñu yëpp rek li ñu war a defar lépp li nga xam ne moo war a jëm si togg yi te ñu koy jox lépp rek waaw bu ko defee fu 11h jotee rek ñu taal. waaw ndigal li kay moom comme ni ko kër Baye Fall yi defee yëpp lañ koy defee rawatina ëttu kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ndax ñun loolu ndigal loolu dañu see fekkoon suñu ndigaluk daaw ndigal lii ndigalu daaw bu dikkee lu ndigalu ren li mooy doxaat noonu la fiy doxee. jërëjëf Serif Assane Fall naaru yaa sa Fall macha allah ñu koy ziar bu baax ci film bu am solo bi macha allah xam naa ne dañuy dëkkaat xam ni ku wax ndajam jigéen wax ab xëccoog ak luñ ciy demee ndax ëtt bi ndax am na ab xëccoog wala. loolu nag moo dëgg yàlla moom mi ngi si dimbali bu baax waaw loolu moom amu fi moom ñun ñëpp ñoo bokk benn lañ bokk nday bokk bàyyi ay xëccoo amu fi ay ngiroo amu fi ay ŋaayoo amu fi ñun daal ñoo bokk benn déedéet rusi bi dañ ko teg si ay axe fii ay axe fi dox waaw rusi bi ay numéro la ñuy joxe ku fi njëkk rek numéro 1 ba numéro 18 fi la numéro yi yem ku si topp si ku si toppaat ku amul xëccoo amul dara ñëpp rek cin yëpp a ko def nag waaw cin yëpp ay doxee noonu ay numéro ndox amul xëccoo amul dara su saafum pompiteer bi jeexee ñi war a rusi ndawal ñëw rusi ndawal bu rusi ndawal bi jeexee ñi war a sóor pompiteer ñëw ñi war a sóor soble ñëw sóor bu rusi sóor soble jeexee ñi war a yekk ñoo yekk ñi war a yóbbu bool si kër sëñ bi jébbalaat ko sëñ bi ñu def ñi war a raxas dañuy raxas waaw kenn ku nekk loo fiy def waaw kenn ku nekk ak li nga fiy def ki waree bale da ci bale waaw lépp fi noonu la fi doxee waaw. jërëjëf Serif Assane bu ko defee rek xam naa ne fi ñuy daanele suñuy kàddu mooy ñi nga xam ne tamit nee na ñoom ay Baye Fall lan te ñu ngi seen biiri kër di lekk ak naan ak tëdd ci lali nooy boo ñëwee fii kër sëñ Cheikh Fall Mbawor amul lali nooy xanaa kay ci taatu garab la ñuy toog buñ liggéeyee pare ndax Baye Fall yooyu yow loo leen di soññ pour ñu mën a ñëw ci waar wi ndax nee na ñoom ay Baye Fall lan te foog naa nag ku doon ab Baye Fall ci weer wi moom war ngaa dem ci mboolem penc maam Cheikh Ibrahima Fall fa nga yaakaar nga mën faa toggee ndogu di ko yëtti Seexul Xaddim. waaw loolu li ma siy tontu du bari dama yaakaar daal kuy tuddoo Baye Fall te ne Baye Fall nga yaakaar Cheikh Ibra wala nga yaakaar keneen ka nga xam am na wàll si kër Cheikh Ibra bu weeru koo teroo am nga leneen loo war a xalaat lu tëdd si kawe garab tëdd sa kër ñun duñu tëdd si kër moom bu ñu xasee ñëw fii gis nañu fii fekk nañu ñun ñëpp nii lañuy defee bu ñu tëddee dañoo dellu suñuy kër te tëdd ba ñuy tëdd suñu kër it mi ngi aju ñu ñàkk ko jot ndigal ne saa yu ndigal sëñ bi jógee
noppi nañoo jógaat waaw dañuy jógaat demaat ndigal la ñun amuñu heure bu ñuy tëdd amuñu heure bu ñuy bàyyi ñun sëñ bi dañuy liggéey rek heure bu ñu soxla sëñ bi soxlaa rek ñoo ngi ci. léegi waañu sëñ Cheikh Fall Mbawar ndax am na ay cinam yooyu. ay cin. waaw am na ay cin kay am na ay cin bu ne am na maire bu ko yor waaw. est-ce que mën nga ñëw ci maire yooyu. waaw maire. waa kay jërëjëf Serif Assane Fall xam naa li ma ko bëggoon a laaj moo di waañ yi kenn ku ne dafay faral di am ay cin yooyu donc laa ko doon laaj pour mu indi ci ak leeral xam naa nag daa kiiwut question bi xam naa ni dañ koy may rek bu ko defee mu tàggoo nuyu ñi mu war a nuyu ziare ñi war a siyaare bu ko defee ñu dem ci Serigne Cheikh Fall Mbawar xam naa njur koy quelques images rek Maam Ibra Fall tamit ñu ngi koy xaarandi ci antenne bi incha allah kon xam naa Serif dama koy bàyyi rek mu tàggoo ak mbokk taalibeem yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew tamit sëriñ bi bëgg na tamit wax dëgg yàlla képp koo xam ne war ngaa tàbbal saw ñax ci liggéey Cheikh Fall bi sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp rek xam ni weer wi kat weeru Maam Cheikh Fall la sëriñ Touba moo joxoon ndigal Sidi Ibrahima Fall pour weer bu jotee mu katandoo ko ci ganam googu gan gi nag reer du añ waaye day reer loolooy tax liggéey bi nag bi ko suñ borom barkeele ci kàddu Serigne Touba waaye Maam Cheikh Fall jëfe ko loolooy tax mboolem buntu kër yi Maam Cheikh Fall yi fukki buntu kër yi ak benn seex si ak doomi seex ci foo ci dem rek nii kër Serigne Cheikh Fall Mbawar di amee nit taalibe yi fenn fu ne ci réew mi ak ci bitim réew ñuy ñëw di joxe li nga xam ne mooy ndigal Seexul Xadim loolu mboolem buntu kër yëpp rek noonu lañ demee moo tax ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér ay cëram yàggal ko fi lool ànd ko ak mboolem jaboot gi nga xam ne tamit taxawaay yu am solo la am ci buntu kër yi Maam Cheikh Fall ñu ko ci ndokkeel bu baax rek xam naa dañ koy bàyyi rek mu tàggoo bu ko defee ñu duggaat ci biir kër gi incha allah am nay ay waañi ci biir waañu soxna Njaxat Mbàkke bintu Serigne Abdou Lahat sëñ moom tamit amoon na fi cin macha allah xam naa dinañ dem ci waañam ak yeneen i waañ yoo xam ne mi ngi ci biir kër Serigne Cheikh Fall Mbawar waañ wi nekk na mooy waañu mag bi nga xam ne mboolem cin yi fi la daje macha allah kon soxna si xam naa da ngay tàggoo rek bu ko defee ñu yëkkati. waaw di sant di gërëm rek tey ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp de sëñ Cheikh Fall Mbawar ñun amuñu kenn ku dul moom la ñuy nooyee moom lañ gëm mooy suñu lépp rek lépp moom yóbbaale na lépp ñun moom rek lañ gëmuñu keneen te ndigalam rek la ñuy déglu nag dégluwuñu ndigalu keneen waaw di sant rek bu baax a baax di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool suñu kanam te yàgg ñoo sant ñu yàgg koo jëfee waañ wi nag mooy waañu donga yi fi moom mooy waañu donga yi yeneen waañ yaa ngi si biir kër fi moom mooy waañu donga yi moom donga yi ko sëñ Cheikh Fall Mbawar di déglu ndigal te moytuy tere mooy waañ wi waaw. jërëjëf soxna si waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel seen site internet Mourad TV ak rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 xam naa ni Serif nu dugg ci biir rek bu ko defee gis yeneen i kilifa yoo xam ni dinañ mën a àddu ci li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy def ci teewaayu mboolem ay rakkam yi nga xam ne ñoo fi nekk Serigne Alaaji Fallu ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziare bu baax a baax Serigne Abdou Lahad Yadd moom soxna maam Say Fall moom Serigne Ali Fall Mbawar ak njabootu Serigne Ali Fall Mbawar gépp ñu ngi leen di ziar bu baax di leen dokkeel kon xam naa ne Serif dañuy wàcc foofu kàddu yi.
Mustafa